amul woon ñaaw may ziar sama sang sama sëriñ samay bët samay loxo sama tànk ku mel noo warul woon a mel soo ko melee santal kala ko jox ci misaal ni ma ko mën a waxe ku làqatu ci garab ba jëm ñay saa yoo xëyee war nga mën a jël ndox arrosé ca garab ga ndax làq gam la làq ba nga jëm ñay ma jël nuyoo xalifa bi ak képp ku bokk ci moom ba ci ñun ñi mu njaboote ñu teg ko ci loxo Seydi Hadji Malick man daanu naa ba pare man lu bokkul ci Maodo rek bokk ma ci yow lu Maodo amul soxla woon waaye nag Seydi Hadji Malick dafa wax ni man ci Cheikh Oumar laa jëli Cheikh Oumar ci Seydina Cheikh la jëli kon bu Seydi Hadji Malick toogee Cheikh Oumar toog kàntum amatul kàddu waaye dafay fekk nag ni bu góor dee wér jigéen war na toog dënale moo waral sama kàddu yi may jéggal maam Seydi Hadji Malick jërëjëf si Malick ndaw nga ci suñuy bët waaye rëy nga ci suñuy xol kuy dund alquran lañ lay teeroo ku judd booy dem alquran lañ lay gungee te loolu rek nga ñu wan man nuyu sëriñ Cheikh Oumar Foutiyou Taal sama sëriñ sama wasila sama wayjuru waa kër sant yàlla mënatu la paase Seydi Hadji Malick mi ci biir darul wane fu ko jur ñu ni Seydi Hadji Malick fu mu bàyyikoo ñu ni ci Soxna Kantoom fu ko jur ñu ni Ceerno Nuuru fu mu bàyyikoo ñu ni ci Muntaga Daaxa kuñ ko tudde ñu ni Seydi Hadji Malick ku yàlla may loolu ñàkkatoo dara kon yàlla na ma yàlla xamloo cër bi ma may nit ku nekk nag dafa am koy sant Maam Ndox TV dama ko ni sa Ndox TV ji du ndoxum kese Maam Ndox Baay Ndox ku daan root ñu ni kii doon jox soxna Asukar ndox kii doon jox sëñ Babacar ndox kon sa Ndox TV ji li ma la waxoon rek ca kanam rek la jëm insha allahu rabbi beneen bi ci des ñu sant maam Ngóor Lo ndax fu Moustapha waroon taxaw Cheikh Tidiane taxaw fa Habib taxaw fa wala Seydi Hadji Malick sama baay di sama taawu baay maam Ngóor agsi ma jox ko cër ba mu romb ma ndànk moom nekkite yàlla déy na ko cëram mu ñëw indil ñu ko muy cëru ñëpp di Seydi Hadji Malick kon maam Ngóor jërëjëf dégg naa keroog ci groupe bi am na ko wax ni nee nañu ku lim dangay juum déedéet danga dul matale kon ku ci nekk maa ngi lay jox sama loxo xol di la jox sama ziyaara waaye Mansour Gaye di sama doomu baay Alaaji Gaye bu maam Ibou Sakho ku ni Ibou Sakho nag xam ne ci dottu Alaaji Malick la bokk la maamu sama borom kër waxoon rek Maodo dafa fekk jalu këriñ yu rëy mu doon xal bu tuuti dugg ci seen biir boyal ñëpp ku ne mu tibbal la ni la demal boyal li fa nga am ngeen jëm ci Maodo jaar ci Maodo ndax man alalu Maodo laa bis bu nekk ma wax leen ci groupe bi ni leen seen jaam seen taalibe lii ma am tey bari na ñu ko bëgg a am te amuñu ko waaye jàpp naa maa leen ci wóotu ndax man bala may gëm kenn Maodo gëm deretu Maodo bëgg deretu Maodo koo mën a doon li may njëkke nag mooy ku ma fi ameel àq rek maa ngi la koy jéggal ku ma ko ameel man baal naa la ndax njabootu Alaaji Malick rek a toog 100% Seydi Hadji Malick bi dañ cee am kilifa am ci baay sam pap Habib ñu ngi koy nuyu ndax maam Abdou ba mu fàkkee jag saaw daf ne Alaaji kaay toogal ma fi Alaaji meññi Habib ba nga ne li toog ku fekk Alaaji Abdou toog fekk nga sëriñ Alaaji si toog Habib ñëw toog janoog doomam kon si Malick yàlla na ngay suñu kiir laay yaa képp koo toogal fii ku ma fi tudd rek mën naa wax kuy sa yaay ak sa papa
ndax ñëpp samay càmmin lañ waaye ma yemale ko foofu di sante yàlla lii di jël yëf yi di ko adressé Serigne Cheikh Oumar Seydi Hadj Malick moom maa ngi ci biir ba pare waaye xadara Malikiya du ko mu neex dugg ci nañ jàpp ni bis ki tey seen njaati gi mooy kër gi bu ñu xasee dugguma génn waratuñoo xool fenn waratuñu am fenn kër Alaaji Malick mooy fii ndax ku jugee fii boo jugee ci EDK ba mbaa Auchan bi boo jàddee rek dangay agsi quartier bi nag am borom Serigne Abdoul Aziz Al Amin sama xol boobu sama soppe boobu sama borom kër gi ñëw sampal fi jigéenam soxna Aïda te surtout naa Aïcha ku ko amul ci sa kër defe naa ni sa dara du jag mu ni ko quartier bi tudde naa ko Seydina Cheikh yàlla baaxe ñu ñun boole ñu ci biir quartier bi kon quartier Seydina Cheikh bu waa kër Cheikh ñëwatee kër Cheikh Oumar ñëw kër Seydi Hadj Malick ñëw jàpp leen ni jaam bi génn na fii mooy seen daluwaay góor ñi ak jigéen ñi rawatina jigéen ñi nag ci Maodo ngeen jóge jëm ca Maodo sama hadiya teg naa ko ci seen loxo muy salaatul faatix yi ma def léegi su ngeen demee ngeen joxal ma ko Maodo ndax sama leetar bu rëy la duma ko jaarale ci loxo bu ndaw mu di ko tilima kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni leen benn membre ngeen amoon muy kanto moom rek ngeen amoon tey ñii ci sama gannaaw ñëpp membre lañu ñi ma njaboote membre lañu wolof nee na ku bëgg sa doom jub dangay jub loolu nag jàngat la am na ko moom ci biir saal bi su jógee dina ko xam maam Seydi Hadj Malick ñu ngi jéggalu ci kàddu yi ndax su càmmin waxe jigéen amatu fa parole waaye jëmm joo gis léegi sama papa nee na jëmm joo gis dafa war a am bopp waaw Pape Malick nag Pape Mbay doon de moo ko jur boole wuñu sama càmmin la sama xarit la nit ku tabe la nit ku xàmmee la nit ku nite la nit ku yàlla baaxal la ndax jikkoy sang la doxal léegi moo tax ma sànni kàddu yi ma sànni ma nit léegi jërëjëf Mbay Alaaji Malick dafay seppi sànni waaye soo mu weex tàll la ku ca tàbbal lu ñuul rek jàppal ni ñi ci di jàkk dinañ ko seppi sànni ñun kenn rek lañu dara raxuñu Seydi Hadj Malick nag du yuréet toq la ku yàkkamti doo fees wolof nee na toq gën yuréet kon maam Cheikh Oumar parole yooyu yow laa ko jox taal di sàkku sa ñaan ngay sama sëriñ waaye sëñ góore jërëjëf yow it ci kàddu yu am solo yi nga sànni barki démb ci biir barab bi te banteere la zajaratul xulub rawxaan gasama moo ko def di suñu rawxaan warul woon nekk suñu frère suñu baay la waroon nekk ndax rawxaan bi papaam di am 80 ans la juddu bi papaam di am 99 ans la baayam gaañ rawxaan doomu mag la duma ko def moroom man kilifa laa koy def am Ablaye Gassama mooy way juram moo dëkk ca Richard Toll xamul kenn gëmul kenn xoolul kenn Seydi Hadj Malick rek la gëm zajaratul xulub def na ko barki démb ma ni Mansour damay jàngiwaat sama alquranul karim bii nag ba mu duggee moom daf maa nërmeel ma ni ko nañ ma yónnee PDF bi ndax damaa njaboot ma tasaare ko 100% Seydi Hadj Malick bi nag dañu bëgg bu déwénee ñu fanaan si fii ndox yi sedd ñam yu bari xadimaara joxe boobu idée ni ma ndox doomu waratu la ne war a ànd ak ay booli beñ ànd ak ay booli fiiriir ànd ak ay yàpp yu ñu muusal ndax gan ña war a fanaani loolu yal nañu ko yàlla may ndax li ñu commencé ci ñaar fukki junne dem 600 yegg ci 5 millions jëm ci 10 yal nañu yàlla may ñuy milliardaire kër Seydi Hadj Malick ndax luñ ci am rek fi dañ koy delloo si waat Mam Malick sama sëriñ ba bu sëriñ Mansour nee na man Maodo dongo kepp kott doy na ma sëkk kon topp naa ci gannaawam
wax nag day am daaneel kon yàlla nangu na ko falaa koy yemale yal nañ dajewaat déwén waa 100% Seydi Hadj Malick fondation bi dafa am ma doon membre rek ci biir te membre laa ñu gis ni Tiwaawan moo waral 100% bi ñu jël ma war ma ko sampal ci jouru ziyaaru général cellule boobu nag képp ku am dara ci Seydi Hadj Malick maa ngi la ciy woo ñu ñëw fekki ko ndax Alaaji Malick génnul sunna ak farata te lool rek lañ fay waxtaane puukare wuñ ko sañsee wuñ ko ndax Alaaji Malick amul ku ñaaw waaye ña ngi koy sampal cellule fan ca quartier Seydina Cheikh ku koy samp Cheikh Oumar Foutiyou Tall kooku bëgg naa ñëpp teewe ko Pape Malick invité d'honneur bi Cheikh Oumar nag mooy premier invité d'honneur bi moom ak waa Malikiya ñoom ñëpp nañ agsi ana jaawo bu la fa kenn jiitu ci pare